في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نؤمن به ولا نكفره، ونشهد أن لا إله إلا الله، لا خالق ولا مالك للكون ولا متصرف فيه سواه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبلغ عنه جل ثناه، العالم منهج الله وهداه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يين سمي موكي دارا ñu fassiyene yekati ay kaddu kaddu ndigal joge ci Cheikh Ahmed Zainul Abidin Malik Mohsin di directeur général dar Serigne Malik Mohsin Diop fi ci Santhi Bandar di jotal nuyo wam ci bepp doomu ndar di jotal nuyowam ci kep kuy julit ak fo meuna nek ci aduna bi bu lolou weso ndigal mom jeffe rek xana ñu jëm ke taxaw ci li nga xamé ni moko daan taxéwo bis bu nek té muy tafsir bi nga xamanteni dinañ koy def bis bu nek rawatina ci koor gi ci daara ji mu tollok ñu nek ci biir ramadan di wër wu bëri lèr di wër bu bëri barké yalla dexeun ci ay bes yo xamanteni ku ci japp am man nga am yaakar ni texe nga fi texe yawmal qiyamah tay suñu dars ñi ngi koy def ci suratul buruj di sar wo xameni suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ci fatali gayam ya nga xameni gem nañ ko deggi deggi gem li ëpp ci sar bi mi ngi wax ci liman ak dina wax itam ci histoire ak ci li nga xamanteni ñewagul naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci ben hadith ni fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum suratul buruj nek sar bo xamni suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ci fatali yawmal qiyamah waye it di ci fatali liman lan moy deug deug liman ci waxtu wo xamanteni jambi natu nañu ko kon ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود
وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير صدق الله العظيم suñu borom dorel sar bi ci wat di wat ni wassamaa'i dhatil buruj ni mangi giñ ci asaman asaman wi nga xamni mom mo denc ay biddew buruj suñ ko waxé ci astrologie wala astronomie da fay nek ay groupe yo xamanteni ay bidew la groupe bidew yuy former ay forme ay figure nga mën ci gis rectangle mën ci gis rek triangle mën ci gis trapèze suñu borom wax ni lolu pour lan wala qad ja'alna fis samaa'i burujan wa zayyanaha lin naadirin Yalla néna man ma def ci asaman ay constellation ngir lan ñi nga xamanteni dañu bëgg xol dundal seen bëtt ñukay xol di ci banexu kon suñu borom mo ñu ñëk jangal ilmul falak ak ilmun nujum mom mo ñu ko ñëk jangal kon suñu borom giñ na ci asaman ak limu lamb ci ay biddew mu delu giñat ñaarelu yoon ni wal yawmil maw'ud mangi giñ ci bes bi nga xamé ni moy bes bima diglé nga xamni dafa wat ci alquran ni bes bobu dana ñew dina len dajalé ni allah la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamah la rayba fi nena mangi man de yalla mangi giñ ni dina len dajale ci bis bo xamanteni sik sak amu ci dana ñew mu delu wat giñat ci benen num ko waxe ni wa shahidin wa mashhud mangi delu di giñat ci bepp yonent bo xamni ëlëk da taxaw di cede cede ni suñu borom yabalon na la ci sa xet nga jotal message am suñu borom giñat batay ni wa shahid wa mashhud mashhud fofu lu mi taxawé moy yawmal qiyamah encore kon nañu bayyi xel ci bis bobu nga xamé ni subhanahu wa ta'ala newna lolu sar ñew ci alquran te waxul ci yawmul qiyamah
kon nañ ci bayyi xel mu wey batay di wax ni qutila ashabul ukhdud wax ci nak fi la doore xolal giñ yu reey yi mu giñ yeb jawabul qasam bi mi ngi dogay ñew li taxone mu don giñ mi ngi togay ñew qutila ashabul ukhdud yalla rebna toskare ñel yermane yalla sorena ashabul ukhdud xet bobu ñuy wax ashabul ukhdud ukhdud nak suñ ka waxe moy ay kamb yo xamanteni dafa yaatu lol ñu gaska lol lay tekki suñ ne ashabul ukhdud nak ñom xet lañ woon wo xamé ni nekkon nañu ci digënté saoudiya tay saoudiya fi mu nekk ak yemen sen frontière fofu nga ko mën nat tay ni fofu la nekk mu amone fa ben bour bu doy war motax suñ borom subhanahu wa ta'ala di ñu netali histoire ba fa xewon nga xamanteni netali waxu ko ci alquran netalu ko ci alquran ji yep de waye dafa bayyi yoyent bi sallallahu alayhi wa sallam mu netali ko ci hadith bo xamanteni suhayl ibn sinan moko solo yalla kon xolal ni mu reub ndek ci reub ba pare reub ashabul ukhdud di xet woowule moy ñan ñene lañ moy xet woow nga xamanteni an-nari dhatil waqud ñoo jëlon safara talka jaxal ka def ci ay combustible ba muy al-ali fo tolu dika gis idh hum 'alayha qu'ud waxtu woow nga xamanteni ñom ñi ngi tok wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud te ñom ñi ngi tok di téwé li nga xamanteni ñi ngi kay def julit yi waqul wa hum 'ala ma yaf'aluna bil muslimina wa bil mu'minina kon affaire yi ay garad la musulman amna croyant amna musulman moy ganaw so defé profession de foi liko tuab di waxé moy def shahada ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moy sédéni yalla kenn la ganaw yalla amul kenen kudul mom sédéni yoonte bi moy moko yalla moko yoni lolou deug la mo lay duggal ci l'islam waye da nga defé ni da ngay nek ñi julit nga rek te yalla dula natou motax mu wax fenen ci alquran ni ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun est-ce que nit ñi dañuy yaakar ni dama len di bayyi nonu ñuy wax naan gem nañu wa hum la yaftanun te duma len fitnal testé len set sen gem fu mu tollu kon tay suñu waxtaan da fay jëm ci iman ci foi ak lan lay def ci nit su démé ba nek ci yow nu muy mel kon tay lool lañuy xoos ci biir waxtaan wi xed woowu la nak suñu borom di netali ni ci alquran te yonent bi leral ko ci hadith dafa am ben xalé bu ca nekkon ñukay wax ghulam waye turum deug di abdullah mu bok mu sekk ak ben bour bo xamanteni dafa jappé won ni bopam ni mom yalla la mu nek ku nek xamone nañ nguur yoyu muy ci fir'auna ak laka jitu ba ci bour bi liñuy teyé sen nguur moy ñengo moy sihr ci nguuru bour bobu la mu amone ci ben goor go xamé ni mo kay ñengol mo kay defal ay xarfa fufa goor gogu nak bi mu déme ba gis ni mi ngi jégué dé mu ni
bour bi nika bour legi magla fexel nga yebal ma xale bo xamanteni dina ka jangal ndax suma faato mu man ma remplacer ci nan lañuy defé nan lañuy defé xarfa fufay bour bi nika waw xey suba jël ghulam nika ghulam na nga dem ci gor ge mom dana la jangal ni ñuy défé xarfa fufay ak ñengo nuñ koy défé ghulam nika waw xey suba di dem bi muy dem di séti gor gi mu rom ci yoon bi ben labbe labbe yoy nak moy labbe yi amon ci jamono yoonte yalla isa alayhi salam moy labbe yoy wa annahum ruhbanan wa annahum la yastakbirun moy ñi nga xamanteni la ay labbe lañ yo xamanteni daawuñu bokale yalla yoonte yalla isa ni mu len digele won ngeen top yalla wetal ka ñoon non lañ ka dan defé ghulam rombu labbe bobu di waré mu taxaw deglu ka limu kay deglu muy am lu muy def ci mom mu yeex ba dem fekki serigne bobu di ñengo serigne bi ni ko yow fan nga nekkon sang bi le bour yabale ba tay mun ko dama fekkon ben labbe buy waxtaan ma taxaw diko deglu mun ko suba na nga jubal su la yabal tay na nga ñew bul jadd di fen lolu am mun ko waw sa alak sa yalla def xale bi di dox ci yoon wi bi muy dem am ben rab bu reuy bo xamanteni taxaw na ci diggu yoon bi fi nit ñi ci jaar mak ñemewu ka xale ñemewu ka borom doole ñemewu ka xale bi yalla def ci mom basira xale bi ni wax ci xolam ni yalla su fekkee ni li labbe bi di wax wala li serignu ñengo kat bi di wax moy deug leralal ma ci su fekkee ni nak labbe bi limi wax moy deug yalla rabbi joge fi xale bi jël doj sanika rabbi daanu ñepp yému ci xalé bi ni xalé bu ndaw ni mo man daalé rabbu tollu ni bo xamanteni kèn atanu ko kèn ñëméw ko xalé bi yalla amna lu mu def ci mom ñin ñi commencé ka xam commencé ka bëgg mu commencé am nak am mbolo ñin ñi diko wuyé ci diko ñaanlu mu dem ci labbe ba ni ko dama bëgg nga jangal ma do bëgg nga jangal ma li ngay wax waxu yalla bi nga jangal ma labbe bi nika dina la jangal waye bul wax mukk ni man mala jangal su fekke da ngay xey di ñew ci man sa yaay su la laaje so deme sa yaay laaje tax nga yeex ñew nga ni ko serigne ba serigne ñengo kat bi moma teye won so deme ci serigne ñengo kat bi mu la lo teye won nga sama yaay moma yoni won mu jangal dika jangal xale bi am ijaba am yalla nangul ko ñaanam xolal li yalla di def bour bi amna ben jarafam ben ministre bo xamanteni dafa beuti dafa seug mu deg ni ghulam da fay faje mu jël ay cadeau yu bare ñew ba ci ghulam ni ko ghulam do bëgg nga ñaanal ma yalla ndax silmax gi nek ci man dañ ghulam ni ko dina la ñaanal ci condition nga lan nga nangu ni yalla kenn la nga jaamu sama yalla bi may jaamu mu ni ko waw nanguna ghulam ñaanal ka yalla yalla nangu ñaanam mu commencé di gis ba jarafa delo ci bour bi ni ko waye fo def non def bay gis ni mu ni ko sama borom moma faj mu ni ko yow lay wax ni ku sa borom am nga ben borom ku dul man mu ni ko waw man moma faj sama borom moy ki kenn mu ni ko yow kan wala faj mu ni ko duma ko wax mu jël ko dika nakaral dika torturer ba jaraf bi ministre bi mujji wax ni ko ghulam moma faj bour bi ni dem lay ngeen jappal ma ghulam ngeen indi ko fi
ñu japp gulam ak ndawayam nek xalem indi ke bour ni ka yow da nga sop da nga doot ba legi nga taxaw nan da ngay wote wilaya ak nan da nga am benen yalla kan mo la jangal li ngay def mu bañ waxul ñu japp gulam di door di ko torturer di ko sonal ba gulam mujji wax ni labbe bi moko jangal ñu dem jeli labbe bi indi ke tak ke motax wallahi dañu ñun tay jamono ji ñun ñoy jambat rek waye ana ñu jitu won ana ñu jitu won sa xetu muhammad sallallahu alayhi wasallam ana ñi labbe bi ñu japp ke téewul mu ni ke pour ñu bal la il faut da ngay nangu ni man bour bi man ma fi nek man ma yalla amul ben yalla labbe bi ni ke deet ala ak dum ko wax ñu japp ke jël si dag ka ñaar jël koor am yaramam ni mu nekké ben ñu sédélé ka ñaar pour lan nax ñeneen ñi tital ñeneen ñi pour ñu bëna gëm ni mu gëm motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam su sahaba yi daan respect des fois né dafa metti muy leen du yeen dundu leen dara ca xéet ya leen jitu woon da ngeen gis ño xamanteni dañuy tok ñu dag leen sédélé leen seen cër ñu nekk ben ñu sédélé leen ñaar ndax gëm guñu gëmon yalla ha légi bour bi xamna ni gulam ñi commencé am mbolo ñi ñankay déglu mi ngi wax lo xamanteni du intérêt ndax néna amna benen yalla budul mom munib garde yi japp leen gulam ngeen jël yobbu ko so leen ko yobbo ba ci digu geej ga su fekke nanguna ni benn yalla ta man la ngeen bal ka mu delu ci su fekke nangul nak ngeen labal ka jeun yek requin yek dauphin ñem ñep ñu lek mu jeex ben yoon gulam ni bismillah ñu jël gulam tak ka gardi yobbu ka ba ci diggu ba ci xolu geej gi gulam gaay ni ka wa legi lo wax muni lama waxon la wax rek sama borom rek la wax mom rek mo fi nek mom mo yalla gaay bëgg ka sanni ci geej gi muni allahumma kfinihim yalla fegal ma ci seen ay pexé ba duñ ma lor gaay neurmelu daanu de ñom ño lap ñom lañu su fekke jeun amna kumu doon lek waxtu bob ñom la lek gulam yalla sauver war ko bu mu genn ci geej gi delu wat ci bour ba ñew taxaw ni ko bour ma ngi ni bour bi xol ka ni ko wayew lu la indi wat mun ka ana ñewal joxon ñun ko de nañu sama borom jël reey na len bour ni legi japp len ko ngeen yobbu ko ci all ba ci diggu montagne ba ngeen tek ka fa ngeen wax ba xam man ma fi nek wala neena bu yalla am bi mi wax mo fi nek ñu jappati yobbu ba fofu ba ci diggu montagne ci kaw montagne kawé gulam ni ñu ni ka gulam gardi ni ka gulam lo wax gulam ni lima waxon rek yalla rek mo fi nek amul keneen ku dul mom gaay bëgg ka sanni gulam ni allahumma kfinihim yalla fegal ma ci seen ay pexé fegal ma len ba duñ ma lor ñun neurmelu ñom ño daanu waxtu wobu gulam doxat ba ñew ba ci bour ni ka bour ma ngi ni xamna ni bour bi sonu na legi nak xolal ni ko yalla rofe hikma ci ni mu nekké xalé waye meuna jëfënte bour ak xam bour ni mi xalaté mu ni ko waye légui bour la nga bëgg mu ngi ko man dal luddul rek nga noppal ma ndax nga bay di wote sa wote bi ngay ki li nga bëgg ma dé mu ni ko waw mu ni ko légui len mo am da ngay wo mbolo mi yépp wol rew mi yépp dëkk bi yépp ñu ñëw dajé wol ñëpp ñu ñëw dajé su boba dina la wax loyu def ba sooma raye dina de waxtu bobu bour ni ko waw mun ko so wowe nit ñi nak ba ñepp ñew da ngay wo dekk bi su boba nga wax bismillah rabbil ghulam soko waxe tire fet dina de bour ni ko aywa wolu dekk bi yep ndey jor chamoñ ñi dekk ci bir coin yek rek coin ñepp ñew dajé ci dekk bi ci eut bi ci ben bayal ñu tak ghulam bour ni kon nak da fay ray gulam jël fetam ba ñepp di ko dégg mu ni bismillah rabbil gulam tire fet bi ñew jaar ci put bi gulam tuddu yalla fatu xolal nit ni mu bané injustice ni ko yalla bindé xolal ni ñuy béré yépp ak li ñu ragalé won bour bi injustice bi mu def lolou yalla rof na ci ñom ngëm
ñom ñep ñu jog taxawno yoxuni amanna bi rabbil ghulam amanna bi rabbil ghulam gem nañu yalla mi nga xamanteni moy borom ghulam gem nañu yalla bobu kon waxtu wowo mu muy fatali lo xamanteni jitu wonna moy ba Pharaon jele ñengo kat yi di len sonal ba di len confronter ak Musa ñi wax amanna bi rabbil alamin fi di ñi di wax amanna bi rabbil ghulam bi lolu amé bour bi nak jaxaso feut ni ku nangul ni man ma fi nek dina la ray gaslu ay kamb moy as moy ukhdud yoy ma len don wax gas kamb yu re ay ngandam kamb def ci combustible ay mat muy tak xolal su liman demé ba nek ci yow so amé ngëm ngëm do falé ti lenen lu la wër sa borom rek mo lay ñor sa borom rek mo lay ñor naka yalla subhanahu wa ta'ala maye won ñoo nga xamanteni ay ñengo kat lañ won ci jamono yonent yalla Musa ak Harun bañu gisé ni Musa limi def ni amna keneen ko xamanteni moko jangal té moy buram moy yalla dañu ni amanna bi rabbi Musa wa Harun ñew su jodal ka Fir'auna japp len tak len ci trowu tandarma yi ñi dag sen ben tank nday jor dag sen loxo chamoñ ngir lañ ñu wedd way teewu ñu wedd hakaza même ñi la même chose la amate xolal nga dajale ay milliers de personnes ak xolal ki ni mu créerlé dajale ay milliers de personnes tal day bu tollu nonu kuni wul ni man may bour bi yow yaay bour ñu jël la lak la ci bir amul kenn ci ñom kuni nanguna ni yow yaay bour ñom ñep ñu leen di sotti ci bir di leen di sanni kuni wul ka nang nga bour moy bour rek ñu le nga ni dedet ñu jël la sanni di sanni ba mu dess ben xalé ben ndaw su jigen ak domam ñu ñew laj ka diga xokatal ni ka yow nangou nga ni bour moy bour wala yalla biñu wax moy yalla yow lo wax mu ragal dem bay bëgg wax ni bour bi mo fi nek waye yalla jappalé ko xolal naka ni mu jappalé won yaayu yonent yalla Musa in kadat la tubdi bi lawla arbatna ala qalbiha litakuna min al mu'minin xolal fi tam la même chose soxna si teena domam ragalal naka safara si mi ngi hésité nan dina wax bour bi mo fi nek wala det suñu borom subhanahu wa ta'ala rof ke ngem situ ngem mu am liman wu deugar ci xolam dom ji wax ni ka xolal xale di mu nek xale nek bebe nek lire ni ka ya umma taqaddami anti ala al haqq ni ka ye yay demal bul xala demal ya ngi ci deug mu jël mom ak dom ji soté ko ci bir safara sos ngir lan gem go xamanteni mi ngi ci ñom kon suñu borom subhanahu wa ta'ala kuni da nga nek am julit nga te dula nattu te mi ngi bok ci yoyentibi sallallahu alayhi wa sallama ni mu définir ni lolu moy liman أن تؤمن بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره يونتبي صلى الله عليه وسلم بك جبريل يونتبي صلى الله عليه وسلم بك جبريل نيوالي ديكا لاج يا محمد لان موي ليمان داف نيكا موي nga gem yalla ak yonentibi gem yalla gem yawm al qiyamati gem ni yalla gem yonentibi gem nangou dogal khayrihi wa sharrihi la ca neex ak la ca naqadi jaamu yalla yi nak ni mu'min yi nekon ci ashabul ukhdud ñom gem nañu ba jeex motax suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid ñom de fitnanu len mi ngi joge ci niqma moy nga bañ nit wala nga xara nit ngeen am animosité té lika waral loolu da ngeen bokul ay croyance motax nga bañ ka loolu moy niqma motax yalla ni wa ma naqamu minhum illa an yu'minu bur bob lan motax mu len don fitna loolu ndax mom neena dañu gëm ni
illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid ludul gem nañu yalla bi nga xamanteni mom moy aziz ki nga xamanteni lu mu ndeuk dan ka lu ko ndeuk mu dan kon dafa melni liñ ñu jotton may ci waxtu mi jeex dañuy yam kon ci aya bi may jeexale wax itam xol suñu yermane borom fi mu toll innal ladhina فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق يالا نينا ان الذين غايغا خاميني فتنوا المؤمنين فتنال نيو جوليت يي يو غور يي اك جوليت يي جيجيني واخ جي نك موي واخ تي ثم لم يتوبوا توب توبو نيو بي نيو ديفه لولو توبو نيو فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق نينا ньоญو يالا نينا ñel na len mbugalu jahannama bo xamantene day len ci lak ci lan azabul hariq ci safara bo xamantene moy len lak bañu jeex tak mais limay bëgg wax fi moy xolal yermane yalla ni mu toll fuma lam yatubu xolal ki ku def cruauté yépp ku man def li jël nit ray ka dugal ka ci safara muy dundu ah di lak ba dé yalla ni la yow mi def lolu so toubé ma bal ha kon nak nañu rafet ñot suñu borom xolal loolu ko nañu am rafet ñot suñu borom ni mom moy zu rahmatin wasi'a mom moy ki nga xam borom yermane bu yaatu ni fook ñu am yaakar ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ci yermaneem ni mu yaato ci qissa bi lay jexale dafa mos am ben way bo xamanteni criminel la da fay ray nit mu ray 99 personnes ñew ci ben nitu diiné ci ben sëriñ ñi ko sëriñ bi dé man dama ray 99 personnes mu ñu koy yow sarama sarama buma bu sa xalaat di togg man di wax ak man yow safaré directement nga jëm mu tit baray ka muy téméri nit yu mu ray muy té mom limu bëgg yépp moy kunika yalla dina la bal sa ay bakkar so toubé mu bal mu dox dem ba ci benen dëkk fekk fa benen nitu diiné mu laaj ka nika ba xam man suma toubé yalla dana ma bal mu nika aha ka ñew kan mo mëna dox sa digënté ak sa borom motax nit warul def digënté ak borom kenn nay jëfëlanté ak mom directement lu mo nit bëgg nak ka ñaan nay wakir lu ci mom serigne bi ni ka ndax do soko balo dula bal dekk ba nga joge nak ñooñu ay say lañu duñu def katu lu baax te jikko day walé jogeel fofu nga dem benen dekk nga tuup so tuube ñaan sa yalla sa borom da la nangul mu contane gif jog di dem benen dekk beuka serigne bobu digal ci yoon wi yalla jël bakanam mu faatu bimu faato malaika aljanna yi ak malaika safara yi di xeccio nan kan moy jël ruham kan moy koy jël malaika safara yi ni malaika wa aljanna yi len deer ki mon len jël ruham yen mon len ko jël ki do len ko jël ndax ki dafa don ray nit 100 nit témer nit ngi ni yo xamanteni ray na len mun ka yen malaika rahm yi nga xamanteni ñoy wa aljanna ni ka deeret ki def len nank ndax ki dafa don dem pour toubi yalla ni len suñu borom intervenir xolal ci kumu bëgg jappalé yalla intervenir ni lan ni kayle ma atelen légui nañu def liñu wax qiyas lolu moy qiyas ni gën moy lan nat len nañu nat légui su fekke dekk bu bon ba mu joggé le gëna jégé dekk bi nga xamanteni fa la don dem pour toubi su boba nga xamni yeen ملائكة في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا